salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen baalu xaq an borom bi subhanahu wa taala boo leen yëggal aaya yawmiya dafay wax qaala allahu taala wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baad lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisaai nasibun mimma iktasabna wasalu allaha min fadlih inna allaha kaana bikulli shay'in alima sadaqa allahu alazim suratu nisa aya 32 aya bis bi borom bi subhanahu wa taala nee na bu leen di mébét ngeneel gi yàlla def ci seen diggante ndax góor ñi lañu fàggu rekk lañuy am muy seen cër jigéen ñi tamit lañuy fàggu lañuy am muy seen cër waaye képp ku ci gis ngeneel ci sa moroom na nga ñaan yàlla ndax moom mooy boroom ngeneel yi te it dara réeru ko xam ne lépp aaya bi mu ngi ci suuratu nisa aaya 32 la yàlla lim ñuy xamal rek mooy ñun jullit ab jullit warul di gis moroomam am dara mu naan yàlla ma yàlla jox comme lim jox diw déedéet loola bu yàggee mën naa indi ak kujjee sa diggante ak diw mooma parce que danga koy mujjee teg bët boo ko gisee mu am dara xamal ni góor gu mu mënti doon la mu liggéey rek say bu liggéeyee rek am dara maanaam boo nekkee ci mbir te dogo ca la kulli xaalin yàlla dana ko jox dara jigéen tamit bu nekkee ci mbir te dogo ca jox ko xaqam la kulli xaalin yàlla dana ko ca jox dara kon mu ngi lay soññ yow bul xool naan diwlam am diwlam déedéet nekkal ci sa yoon nga nekk ci la nga war a nekk yàlla dana la jox comme ni mu joxee say morom waaye it boo dee bëgg tamit yàlla jox la bokk na ci it ngay ñaan yàlla ci ngeneelam boo bëggee am ci ngeneeli bul viser kenn ñaanal yàlla moom mooy borom ngeneeli ndax képp koo gis ci àdduna rek am ngeneel kooku yàlla moo ko jox boo ko tàllalee loxo mën na laa jox ci ngeneel yooyu tamit kon da ngay liggéey ba noppi di tàllal loxo di ko ñaan te bul sipsone benn nit basé wu ci la ko yàlla jox pour mu jox la lool kooku day indi ak keñaan waaw ak keñaan lay indi feebar la yu muy dal yoo xam ni nit da ko ci jëlee mooy teg diw bët di ko bàyyi xel day dem ba may tuul maar day taali mën naa jul lu bare bari ci seen diggante seytaane moo koy def mu jullit warul di mel noonu lépp lu nit am rek da ko koy yéene dox ci yoonam boo gisee diw mu am dara jàppal ni moom de yàlla moo ko xéewalali ñaanal ko ci yàlla defal ko ci barke ak jàmm waaye nga xam ne yow da nga am sa yoonu bopp waaw bu ko defee rek da ngay noppalu incha allah en yàlla boole dimbale qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh